départementaux de PASTEF bi mu fas yéene recevoir les députés ak maires yi nga xam ñoom ñoo bokkee ci langue politique googu noonu mais Kapou damay ñëw très rapidement ak yow ci enseignants yi nga xamante ni ñi nemmeeku ni gannaaw ba nga xamante ni itam ñi ngi doon def grève parce que nañ dikk ci cause li nga xamante ni moom moo leen dal muy seen salaire yi nga xamante jàpp nañ ni dañ koo dagg waaye ci comp nga xam ne comp nañ ko seen i salaire am na loo xam ne moom mooy cause bi moom mooy seen i ay grève te ñoom itam ñu jàppoon ni ña ngi woon seen i droit doon grève seen i àq ak seen i ay yelleef ba loolee daal leen ciy dal ñu soxla woon itam avant may ñëw ci Jérôme ci loolu ma ñëw ci Kapou li nga xamante ne dal na ci kaw enseignants yi te ñu bëri bëgg leen a layal te amuñ ci ay arguments yu solides yoo xam ne mënees na koo teg ci kaw table bi Kapou. waaw jërëjëf El Hadj Lamine man sax fii ngay tijjee ndax fii moom moo ëppoon solo lool li ñu doon waxtaanee sànq. ndax Diomaye recevoir na député yeeg am na solo lool waaye li ëpp solo mooy suñu njàng doom yi parce que tey balaa ngay nekk député il faut nga mën a bind wala nga mën a lire. waaw ci sa làkk wala làkk étranger wala beneen làkk mooy nga mën a bind séeréer wala nga mën a bind joola wala nga mën cee làkk joola wala séeréer wala olof wala français kon njàng am na solo goo xamante ne nii muy arabe beeg alxuraan beeg français beeg anglais beeg lépp a yem kon nit bu jàngul du mën a am stabilité nit bu jàngul. waaw du mën a am stabilité jàng na du question français rek ak arabe jàng xam-xam ak jàng àdduna ak yëpp jàng la. Lamine. waaw depuis bi ñuy juddoo ba tey ñun sax ba ñuy jàng dañoo fekk enseignants yi grève ak professeurs yi. ñun nag bañ ci nekkee ay jamono noonu kontaan. parce que gars yi ne débrayage 9 heures ngeen taxaw kontaan ñibbi mais de fur et à mesure ngeen di dem ba am ay doom da nga xam ne gars yi dañuy caaxaan rek. débrayage yeeg grève yi. non dañuy caaxaan rek te caaxaan googu ñuy caaxaan day dem ba impacté xale bi parce que man xale bu professeur yi grévé xale bi ñëw kër ga yow looy def fi bu kontaan. naa papa professeur dañoo grève wala enseignant dañoo grève kontaan nag di fecc di tëb di dal dama xam ni kii bu soñoon saa su ñu grève kon waaw grève dafa bokk ci li nga xamante ne ni ci slaayu ay réew la ñun suñu réew dañoo daganal grève ci ku am lu la naqari. ci ku am lu la naqari mën ngaa créer sa syndicat ngeen dem grève Ousmane Sonko moo fi créé syndicat des impôts et domaines syndicat de l'enseignement am na syndicat médecins yi am na syndicat journalistes yi am na syndicat professeurs yi am na syndicat greffiers yi am na. waaw greffier bi man leen daggee ba léegi laa ngi gis ñu grève ñoom man leen daggee ba tey greffier yi. waaw ñu ngi ni cocc grève tuñu ñun bëgguñu kenn dagg kenn mais bi ma seetlu ban daggee greffier yi ba tey ñu ngi xëy di wàcc. parce que boo liggéeyul tamit kenn mënu laa fay. kenn terewul kenn grève boo demee ci article 25 de la constitution moo la may droit pour nga grève moo la may droit pour nga créer syndicat fii benn corps rek moo fa dul grève muy armée waaw benn corps bu bokk fonction publique rek moo fa dul grève muy police muy gendarmerie muy armée muy douane muy eaux et forêt muy service d'hygiène ñooñu amuñu droit grève amuñu syndicat mais boo demee France police am na syndicat France mais police Sénégal amuñu syndicat armée sénégalaise amuñu syndicat moo tax ñu tuddee ko la grande muette et pourtant ils subissent des injustices financières yoo xamante ni ñoo gën a sonn sax ñiy kaas ni parce que ñiy kaas su ma gisee ñenn ñi am nañu ay salaire u 1 million te armée pour nga am fa salaire u 1 million non il faut nga grader. ñiy kaas ci jàngalekat yi. waaw am nañu salaire 1 million boo gisee ku dagg 1 million et quelque kay xamal ni kooku minimum am na salaire 5 millions. mais li waral grève bi déjà nañ ci digg. moo tax maye la ñoom am nañ droit créer syndicat am nañ droit grève suñu constitution article 25 de la constitution moo leen permettre ñu grève les travailleurs peuvent faire la grève mën nañoo grève travailleur bu ne mën ngeen tegal seen association syndicaliste seen syndicat ngeen grève mën nañu créer seen syndicat mais grève boobu ñuy grève dafa war a respecter nag li ñuy wax mooy loi yi ko encadré loi yi ko encadré dañ ko régir ci code du travail dañ ko régir aussi ci constitution bi ñooy la balaa ngay grève da ngay war a def préavis da nga war ne état bu Sénégal fii ak weer yëglu damay yëglu pour dama bëgg a def grève
boo yëgloo ba pare nag nga dem ci phase négociation boo demee ci phase négociation ba pare ñu ne la da nga am possibilité mooy lu mu dee service minimum dafa war a am la ñoom seen service minimum ñoom ñu ngi ko jàpp ci 1 heure de temps 8 heures 9 heures te loolu du service minimum quand même bu dee hôpital la bu ñu grévé service minimum dafa am au moins dañ fa toog sax ba midi mais normalement ñoom dañ fa war a toog ba 11 heures jàngale ba 10 heures au moins sax mais ñoom seen service minimum fi ñu ko jàpp mooy à partir de 9 heures ñoom dem nañ si mooy débrayage bi du dëgg waaw ñu ne l'État peut déclarer une grève illégale État mën nga grève par mooy la sa grève bi illégale la parce que respecté woo procédure yi ñu teg pour grève respecté woo préavis bi respecté woo mode de négociation yi respecté woo le service minimum bi nga xam te ne da nga ko war a jël pour élèves yi mën a jàng beneen bi ci constitution article 50 bi article 25 bi wax na ci ponction yi nga xamante ne nii mën nañ koo def ci salaire yi mais amul benn article bu ko garantir ci constitution bi mais loolu dañoo tudd ne mu ngi tudd li nga xamante ne mooy retenue repose sur un principe principe boobu mooy service fait est égal plus salaire pas de travail pas de salaire pour mu clair si bopp Sénégal yi Lamine waaw boo ne maa dama bëgg ñëw nga may chroniqueal ma lay fay may chronique nga may fay ma ñëw ma lundi ñëw ma mardi ñëw ma mercredi ñëw ma jeudi ñëw ma vendredi ñëw ma samedi ñëw ma dimanche tëdd sama kër bu weeru dee boo may fay da nga ciy boole lundi ba dimanche boobu suma mais ful la koy dama ko ci boole doo ko ci boole kon d'accord nga ñu dem mu ne donc grève lu am solo la ci réew te nangul nañ ko ñëpp waaw comprendre nga mu ne nag kenn amul droit grève ñu sanctionné la kenn amul droit sanctionné kenn ci grève mooy mu grève nga dàq ko wala nga limogé ko wala nga rajo ko kenn amul droit boobu ci Sénégal parce que constitution moo ko garantir comprendre nga waaw léegi nag ci kaw constitution bi garantir ko dafa am li ñuy wax code du travail bu Sénégal loi numéro 97-17 du 1er décembre 1997 correspond au code du travail du Sénégal loi 97-17 du 1er décembre 1997 mooy code moom réside code du travail bu Sénégal article L271 nee na le droit de grève article L271 reconnaît le droit de grève aux travailleurs nangu nañ ko mu ne il précise que c'est un droit constitutionnel mooy article 25 bi nekk ci biir constitution bi elle doit être exercée dans le respect des lois et règlements en vigueur même loo am droit grève da nga war a respecter loi bi ak règlement en vigueur mooy da nga war a def service minimum da nga war a def préavis da nga war a def li ñuy wax négociation mu ne la grève ne peut pas être enclenchée après un préavis déposé par un syndicat représentatif am na syndicat yi bari ba demee élection amuñu majorité de mais ba léegi il se croit ñoom ko ñoom ay syndicat lan te boo xoolee syndicat yi war a grève sax ñoom bokkuñ ci ñu ne article L273 protection des grévistes kon moo tax constitution bu Sénégal dafa leeral lépp waaw protection des grévistes article L273 protège les travailleurs qui participent à une grève régulière mooy nga respecter préalable li ma la wax sànq nga respecter préavis bi nga respecter négociation yi nga respecter aussi service minimum mu ne aucun salarié képp kuy salarié mënuñu la sanctionner wala ñu licencier la bu fekkee da ngaa participer ci grève bu légal ci grève bu légal kon loolu leer na waaw mënuñoo sanctionner wala ñu dàq la wala ñu indi lay jafe-jafe ci boo participer ci grève bu légal ñu ne toutefois en cas de faute lourde nag l'employeur peut engager des sanctions la grève entraîne une suspension de contrat de travail et non sa rupture jàppal ma loolu suspension et non la grève entraîne la suspension de contrat de travail et non la rupture jàppal ma suspension ak rupture dama ko soxla waaw ci kaw ci loi ba tey kon ci loi Sénégal permettre na la nga grève yow permettre na la boo grève kenn mun laa licencier kenn mun laa dàq sauf nga def faute lourde du dëgg ci même loi bi loi numéro 97-17 du 1er décembre 1997 moo ñëw nag ci ponction yi encore ponction de salaire yi lu waral coow li jamono ji li waral coow mooy ponction yi mooy ci seen salaire enseignant yi dañ cee comp dara waaw téye ko lu tax ñu comp ko téye ko mu ne la ponction de salaire en cas de grève découle d'un principe de suspension de contrat
de travail pendant la grève maa ngi wax en suspension suspension de contrat mooy nga jekk ba saa nga ne ma damaa bëgg a grève mais jour yi nga toog grève da ngaa suspendre sa contrat da nga koo aj da nga ajandi sa contrat moo tax sànq je me suis trompé bi may wax ne gars yi dañoo suspendre seen poste su impôt et domaine kon ñu ngi fayeeku je retire ces propos là waaw ku suspendre sa poste mënoo fayeeku je le retire ah suspension ñu ne boo fekkee da ngaa suspendre da ngaa def grève kon da ngaa suspendre jour yi nga toog nga xam liggéeyoo ko waaye léegi boo suspendre jour yi nga toog liggéeyoo ko est-ce que nan la ko war a fay war ñu la koo fay mu ne article L273 du code de travail du Sénégal il dispose que la participation à une grève suspend le contrat du travail boo participer ci grève tëdd sa kër rek yaa ngi suspendre le contrat du travail et la suspension de contrat du travail signifie que le salarié ne travaille pas boo suspendre ce contrat de travail cela veut dire mooy yow liggéeyoo donc l'employeur n'est pas tenu de verser le salaire correspond aux jours non travaillés L273 moo ko wax ci code du travail bu fekkee da ngaa suspendre sa contrat mooy jour yi nga toog demoo liggéey woo da ngaa grève employeur bu ko neexee du la ko fay du la ko fay waaw en pratique cela justifie la retenue ponction sur salaire pour les jours de grève principe juridique on applique le principe pas de travail pas de salaire boo ñëwaatee ci même article 271 bi ba tey moom mu ngi lay wax ne la pas de travail pas de salaire mais il ne peut pas non plus réclamer un paiement les jours de grève yow mi enseignant ak yow mi nga xam fonctionnaire nga jours yi nga toog liggéeyu ko boo dañoo dañoo jël ci sa salaire parce que article L273 ak L271 ñoom ñoo ko L271 moo garantie sa droit de grève L273 mooy la fekkee da ngaa grève nag xamal ni jour yi nga toog liggéeyoo ko da ngaa suspendre sa contrat kon jour yi nga toog liggéeyoo ko du la fay suspension de contrat ak rupture de contrat nag c'est pas la même chose rupture de contrat mooy nga jëf saa ne bàyyi naa dagg sa liggéey boo daggee sa liggéey amatul benn droit bu ñu lay jox léegi bu fekkee da nga toog 5 jours liggéeyoo ko bu lay viré salaire dañ ciy génne 5 jours yooyu nga xamante ne ni yow yaa assumé jël ses responsabilités damaa grève léegi du loolu leer na waaw kaaw enseignant yi mais damay dikk ci li waral grève li ko waral laa lay wax allez-y kaaw enseignant yi ñoom xam nga lu ñuy kaas waaw les indemnités dañuy kaas ñoom benn deuxièmement les reclassements troisièmement rappel de salaire xam nga lii kañ la woon foofu important nag très bien waaw xam nga lii kañ la woon li ñuy kaas ni ñoom waaw am na xale bu juddu 2018 bañ koy kaas 2018 2026 ñaata la 8 ans 8 ans Oui. xale baa ngi def C2 de mu ngi def C1 ñu ngi grève loo xale boobu nga xam te ne avant muy judd ñoom ñu ngi réclamer lii 2018 nous étions dans l'opposition 2022 nous étions dans l'opposition yéen ngeen ñëw na da ngeen xeex ci 8 ans sottiwul benn at ñun war a ko mën a sottil mënugul ne indemnité yi ngeen di laaj wax fa dëgg neex yàlla état bëgg na leen ko jox mais mu ngi jéem a xool nu mu leen koy joxe nànk-nànk bëgg na leen ko jox mais mënu ko joxe mënagu ko reclassement yi ngeen di laaj tey rek le ministre de l'éducation nationale tey jii signé na ci wàllum CEAP 8 arrêtés pour 544 agents reclassement bi ñuy wax ni tey rek Moustapha Guirassy signé waat na ay arrêté yi depuis 2021 ñu ngi koy ñaan pour ñu signé ko kenn mënu ko signé depuis 2024 2025 ba 2026 ñu ngi signé CAP 14 arrêtés pour 274 agents au total 22 signé tey pour 3284 agents bin 2024 ba 2025 signé nañ 83 arrêtés pour 10 512 agents arrêté yooyu ñu signé waaw day permettre gars yi bu ñu demee comment dirais-je bu ñu demee retraite mu mën a feeñ bu baax ci seen salaire waaye léegi Lamine oui ñoom dañuy kaas ñu ngi ko doon kaas 2018 ñoom enseignants yi ñun bañ ñu ko de ñoom ba Macky Sall faloo fii 2012 ba 2015 ñoom faale wuñu Macky Sall dañ ne réew mi amul xaalis dañu bàyyi Macky Sall doxal ñun 1 an lañ toog gars yi ne force dañu yokk suñuy salaire force dañu jox suñuy indemnité force dañu reclasse ñu ne leen lii wàllum reclassement ñu ngi ci
te ñu ngi reclassé leneen li Lamine leneen li mooy bu dee ci wàllum loi bi bu dee ci ñoom wàllum li ñuy xeex indemnité yi bëgg nañ ko def mais mënaguñ ko tey da ngay dégg ñëw le premier ministre mu ngi fay ko 4 millions Diomaye mu ngi fay ko 4 millions tey y a des professeurs yu fay ko ay 7 millions. ah bon waaw université dama ay jàngalekat yu fay ko ay 5 millions am na ci réew mi man su ma gisee yenn bulletin de salaire yi ñu génne ma gis ne am jàngalekat yi gën a ndaw ñoo ëpp salaire téeméeri fukki junni militaires yi téeméeri fukki junni yoon ñoo ëpp salaire militaires yi te militaire mosu ñoo génn kaas jàngalekat yi gën a ndaw ñoo ëpp téeméeri fukki junni yoon indemnité de logement militaire yi le militaire mu ngi am indemnité de logement 50 000 francs caporal chef ba soldat 50 000 francs la indemnité de logement le jeune enseignant bii doog a dugg tey boo ko laajee il a 100 000 francs d'indemnité de logement le jeune enseignant bii doog a dugg léegi nii am na 100 000 francs indemnité de logement le militaire qui fait 23 ans de service 50 000 francs la am indemnité de logement wala ñoom dañoo yaakaar ne Sénégal il faut nga nekk jàngalekat wala nga nekk docteur wala nga nekk étudiant rek pour ñu mën la jël suñu alal di la ko jox nag ñii Macky Sall dafa yokk seen salaire yi bu baax a baax avant muy dem franchement quoi. jàngalekat yi ñoom ñëpp. armée beeg ñëpp ñoom ñëpp la Macky multiplier seen salaire ba mu baax a baax pour ñu yaakaar nañ ko stabiliser mais ñoom ñu ñëw gars yi tooguñu sax à chaque fois ñoom faaw gars yi toog il faut ñu ñëw indi ay yoo xamante ne nii dañuy bëgg a perturber njàng mais lu tax ñu koy perturber xam nañ ko de. li tax ñuy perturber njàng ni ñun xam nañ ko. ñoom ci li ñuy kaas ci indemnité dañ koo yàqu dañ koo wàññi wala indemnité dañ leen ko bañ a jox ba léegi. ba dañoo am lu leen jox ñun amaguñ lu leen jox faal ba ñu ko joxee de reclassement yi ëpp solo pour fexe ñii dugg fonction publique ñu ngi koy def nii ñoo xam 2021 ba léegi moo ñu dugg fonction publique surtout élèves maîtres yi ñu ngi leen di dugal grâce mu ngi leen dugal nii. waaw comprendre xam nga lu tax ñuy grève nii. maa la koy wax nag mes amis enseignants là. waaw pouvez merement c'est l'intérêt de nos enfants qui est en jeu tey syndicalistes yi ngay gis ñu taxaw fi di yëngu-yëngal seen benn doom jàngul école publique. ñoom enseignants yi grève. syndicalistes yi ko porté laa wax 82% de ces syndicalistes là dañoo am ay école privée mais comment un fonctionnaire de l'État nga mën a grève ci école publique ba pare dem di jàngal école privée ñu ne public fonctionnaire de l'État tu perçois plus de te am na ku ñu ma wax ne ma sama grand frère dañ ko dagg 250 000 ñaata la doon fekk mu ne 1 million 1 million la doon fekk c'est un professeur 1 million lay fekk ñu dagg ko 250 mu ne sama grand frère dañ ko dagg 250 000 ma ne ko sa grand frère 5 jours yi mu toog jàngalewul lañ ko dagg du dëgg tey un enseignant un professeur exemple muy jàngee exemple benn lycée à Thiès gars yi def mouvement de grève mu ne moom grève na ñibbul këram mu dem directement beneen lycée public privé di fa jàngale ñu koy fay encore loolu du yoon moo nekk fonctionnaire pare di def beneen liggéey parallèle boo amee salaire loolu état war na ci jug waaw état war na jug ci loolu nga nekk fonctionnaire am benn salaire ci salaire boobu nga war a yem mais mënoo nekk fonctionnaire de l'état 100 000 lañ 100 000 étudiants 100 000 enseignants. plus ou plus. ñu lay fay ay millions te yéen enseignants yi seen budget c'est presque boo boolee éducation nationale. boolee enseignement supérieur. boolee enseignement technique. minimum tu as formation professionnelle. enseignement professionnel minimum tu as 1000 milliards 500 1500 milliards. mu ne ci kaw kay moo ëpp leen. 1500 milliards boo boolee ñetti ñoonu. lépp luy parce que enseignement éducation nationale 900 milliards la. enseignement supérieur ay 300 xaw ma 400 nga teg ko ci boole ko ci enseignement professionnel xaw ma ay 200 xaw ma ay 150. formation professionnelle. loolu lépp boo ko boolee day nekk 1500 milliards 1500 milliards seen salaire ci lay génn 1500 milliards yi ak yéen ci lay génn waaye léegi ñun leen nag lañ leen sant comme yéen ñu ngi leen di fay salaire yu baax a baax yam leen ci école publique bi ngeen jàngal suñuy doom da ngeen di def ay mouvement de grève jógee fa dem di jàngale ci école privée bi ñu leen di fay encore ngeen am ñaari salaire fonctionnaire bi am ñaari salaire dafa am benn xale bu ma interpellé sànq mu ne ma caporal man de comme da ngay dem télé daa am lu ma la bëgg a wax ma ne ko lan la mu ne man de école ba may jànge suñ professeur bi xam nga lu mu ñuy wax ma ne ko mu ne école publique bi baaxatul
am naa école privée bu bees déwén da ngeen di ñëw jàngi fa du ngeen fay inscription. ah bon. waaw Ça, c'est dangereux, ça. loolu la ma wax. Ça, c'est dangereux. loolu la ma wax. c'est qu'elle m'a dit. c'est qu'elle m'a dit. hier nuit la ma ko wax. dafa ñëw ba sama kër wax ma ko. Ça, c'est dangereux. mu ne ma ñun suñu bàyyi yoruñu. ma ne ko enseignant yooyu di leen pousse pour ngeen di génn ci école bi ñoom am nañ ay école privée seeni doom a ngi ci école privée ba. syndicalistes yi ci bari 85% dañoo am ay école privée seen ay doom ci école privée ba la ñuy jànge professeurs yi 85 tous les professeurs si je me trompe pas ñoom ñëpp ñoom dañuy jàngale encore ci école privée yi bu ñu grève dem jàngale ci école privée yi moo tax meilleurs élèves yi léegi école privée yi ñoo koy jël pourquoi parce que ñii dañuy ñëw teg état lu mu mënul état dellu ginnaaw wala état nekk fi di layam yi ñoom ñu dem ne fa ñukk suñu doom dem jàngale ci école privée. jàpp ni itam grève yi mën naa répercuté wu ba laal suñu résultat examen yi nga mais force la parce que njàngale mi ñuy jàngale ci école privée fan lañ leen di fayee yeneen i salaire ñu mën koo boole ak seen salaire yeneen état yi fay moo tax fee lañ gën a respecté que fii moo booy am leen fulla ak fayda génn leen ngeen marche contre vos enseignants là ak vos professeurs là ñu ngi leen di sacrifier ah ci affaire da xaalis moo tax ñu leen di sacrifier affaire da xaalis képp. privé bi dafay gën a fay public bi wala. mais privé bi gën a fay d'abord yow say doom fa nga leen di yóbbu say doom d'abord yow fa nga leen di yóbbu bu gars yi grévé sa yoon néew ci bu nu liggéeyee jàngee sa yoon néew ci bu nu grévul sa yoon néew ci say doom ñu ngi privé parce que fa nga nekk ak ñoom doomu zérom sama doom wala sa doom yu baadoolo yi ñoom ñooy jàngee école publique et pourtant premier ministre doom école publique lay jànge Ousmane Sonko. mais moo tax da ca war a xar tànk tubéyam état bi wuru fi nekk bu gars yi ne xuux rek mu daw dellu ginnaaw kon yéen ñi nga xam ne ay enseignants wala ay jàngalekat ngeen ah dem gën a favoriser école privée bi yéen ñii école publique moo leen meññ yéen. mais phase de yéen négociation ba ngeen di jàng. waaw ba ñuy jàng ñoom. waaw ñoom ba ñuy jàng. école privée bariwul woon. ay jamono xam nga lu xewoon juróom da ngay dem ba nul di redoubler école publique. waaw yóbbu la école privée 1 an pour nga amaat niveau defaat examen pour ñu war école publique. ce qui s'est passé noonu la woon. waaw noonu la woon da ngay ñëw école publique nga ne redoubler nga CM2 wala redoubler nga C1 ñu jël la sa baay jël la yóbbu la école privée pour nga am beneen niveau nga ñëw dafa examen encore pour mën a duggaat école publique boobu école publique high level la woon. mais léegi yàq nañ école publique bi parce que yàq nañ école publique bi au détriment de leurs écoles privées. est-ce que léegi école privée amul yoo xam da ngay fay sax pour passer. waaw loolu laa la ñoom seen yoon nëw ci loolu ñoom lañu leen fay rek moo tax loolu dañu ko war a réglementer aussi ñun mënuñu fee nekk état boo xamante dëkk boo xamante ne ni professeurs yi lu leen neex def waa ànd gësam ñoom lañu ñu commencé gësam ñoom it ànd gësam seen salaire yi tipp ci digg bi te léegi attention de ñu bëgg leen négociation ba ñu ko mais pression bi ñu bëgg a teg loolu duñu ko nangu de ci loolu laa jëm est-ce que négociation amoon na au préalable. amoon na ban signé protocole ñu nag ñoom diggante may leen ñu nguur gi ak enseignants yi. may leen ñu reclassement yi moo ëpp solo indemnité yi ngeen ñuy wax te état bi mi ngi ci reclassement yi. moo ngi dëggoo li arrêté yi ma leen liiral léegi ne Moustapha Guirassy mu ngi ci reclassement yi moo ëpp solo rappel sur salaire yooyu ñetti point la ñaari point yëpp xaalis la mais rappel sur salaire yi tamit jur na jafe-jafe ndax kenn ku nekk a ngi publier sa rappel la nga jot ak la nga waroon a jot. waaye léegi bu la rappelé 1 million du la imposé tamit. mais jàpp nañ ni sur imposition dafa am. waaw da leen imposé yow mii si ngom bi ngay sax kacax yi nii. ba nga ko 100 francs ko jënde xamal ni waa ji ko jënd am na ci 18% TVA. am na ci 18% café gii ñuy naan nii ndox mii am na 18% TVA crédit bi ngay jënd am na 18% TVA impôt yi moo tax état di mën a dund. mais ñoom dañoo bëgg ñoom bañuñu impôt yi mais dañoo jàpp ni impôt yi dafa ëpp la ñu waroon a jël. dama ne bu la rappelé 1 million. dañ la imposé. fii ñëpp lañu imposé Lamine. non il paraît que dafa am bu di ci jël impôt ba pare dagg ci pour dépp kii cotisation pour seen retraite. mais dama ne ba ma ngi dégg dëgg. man fa may liggéeyee nii fonction publique la. su ma signé wul. ba weer wi dee. waaw su ma toogee une semaine signé ba rek. su weer wi dee ba kay sentir man. damay xam ne ah. muy dox kapot daw na de. toog muy dox amatul moo tax 7 heures du matin maa nga bureau. mais su ma toogee une semaine liggéeyu ma. pointé wu ma. mais suñu ma dàqee. duñu ma dàq sax mais su ma daggee sama salaire sa salaire. mais maa tooñ.
mais ñoom ci retenu yooyu noonu ak sax impôt yooyu noonu jàpp nañ ne état bi daf cee xaabaabal ndax ku waroon a jot 7 millions nga dagg 3 yi jox ko 4 millions yi jàpp nañ ni itam exagération am na ci côté boobu. déedéet ñoom tamit dañ leen di fay mais tamit dañuy cotiser pour le développement du Sénégal il faut ñuy cotiser léegi da nga bëgg ñu fi jox 7 millions da nga am tëdd sa kër DMC kan moom enseignant laaj na ñu ngi déposé DMC gars yi ñu jox prêt DMC ñu leen jox prêt DMC di leen dimbali pour ñu tabax seen kër yi sans kii ak yeneen li ñu war a def mooy enseignants yi sama mbokk yi ngeen baal da ngeen a war a nekk ay patriotes ngeen bëgg réew mi bëgg Sénégal ñun bañ ñu discuter mais mun leen jël paaka bi teg ko fi suñu ndodd ba bëgg ñu discuter ci ndodd nañu waxtaan am leen ñu ngeen bàyyi ñun ñu am lu ñu bàyyi ñu tax daje ci digg bi li ci ëpp solo mooy yéen vous êtes dans la fonction publique d'abord mais élèves maîtres yi ak ñeneen ñi war a reclasser ñi nekkul dans la fonction publique ñoom ñu leen di waaj a yóbbu dans la fonction publique ngeen nañu non ñu ne ñun yéen sax ñun léegi nag yan accord lañ signé ñoom Sonko ñoom dul la ko mës a wax ne la signé nañ accord ak nouveau gouvernement bi xam nga lu lay wax Macky Sall lañ signé loon accord état continuité la waaw mais bu ko mënee te ñoom dañoo am paresse intellectuelle ñoom enseignant yi waaw nañ ma baal nag paresse intellectuelle weesuwul nga ñëw gars yi defal la nu mu tudd comment dirais-je defal la nëpp national wala ne la gars yi sàcc nañ fi 5000 milliards daw ak moom alors jun am bor lañ koy fayee yow nga force ne sama yoon nekkul ci seen i bor dama bëgg da ngeen ma koy defal waaye léegi boo waxee loolu militaires yi wax ko ñeneen ak ñeneen wax ko waaw mais xanaa ko yow réew mi 200000 fonctionnaires rek a fi mu ñooy réew mi wax ji li muy ngand yëpp 200000 fonctionnaires rek a fi kaas de ci 18 millions de sénégalais réew mi li muy ngand 200000 fonctionnaires de l'état la am ñu ngi lekk 2000 milliards at mu ne ñoom ci 200000 fonctionnaires képp Sénégal ñi fi fayeeku salaire ci Sénégal par weer privé bi ñi bokk IPRES ak ñi bokk FNR boolee ñoom ñëpp xam nga ñaata lañ 1 million boo leen boolee 1 million lañ salarié yëpp 1 million lañ Sénégal maximum 1 million 500 ci 18 millions 5 millions yi ay xale lan 3 millions yi retraite nan waaye léegi 7 millions yi des ñu nekk secteur informel bi de secteur informel bi ci budget Sénégal ñoom ñoo indi presque 3000 milliards te état ñoom duñu bénéficié wu dara ci état au retour te pourtant ñu ngi mën yow ngay man mii 5% lañ may imposé weer wu ne kese exemple jëlee 1 million jël génn ci 5% waxuma 1 million laay fay ko nag de waxuma loolu. waaw exemple. pour cent ndaw na de. 50 000 la. 1 million 50 000 la. 50 000 waaw. gars yi xaaral ma am na ñoo xam ne yéen laal ba 14% ki li ñuy wax ni yow. exemple 5% jëlal 5% nga génn ci jëlal 1 million génn ci 5% nga xool ñaata non 1 million génn ci 5%. 1 million 5% yi 50 000 la. déedéet. 50 000 la kay 50 000 la. 50 000 la. non du 50 000 yaa ngi jum. non yaa ngi jum du 50 000. Mass xanaa saa xamul ni comptabilité laa def. waaw non c'est-à-dire non c'est-à-dire kon ñëpp la ñuy imposé. yaa am na jaar de. waaw. non ñëpp la ñuy imposé. ñëpp la ñuy imposé. weer wax lu lay imposé mais comme ñëpp lañu nangu ñu imposé leen ñëpp na nangu ñu imposé ñëpp mais mënuñu imposé ñi di bàyyi ñi. li premier ministre Ousmane Sonko keroog wax li mu wax ci pupitre bi ne ñoom ñi ngi def ay sacrifice mais na askan wi nangu tamit def ay sacrifice. ñoom tam lañu gën a def sacrifice. ñoo ci gën a yelloon de. ñoom it sama gars yi. ah ñoo ci gën a yelloon. ñoom it. waaw dañu gën a def sacrifice. am na gars yi doon taxaw fi naan Ousmane Sonko dafa am caisse noire. ah léegi nii kenn sañatu koo wax ci réew mi. fu mu koy da jëlee ko musul am. fu mu koy jëlee premier ministre musul am caisse noire. fu mu koy jëlee. caisse noire président de la république rek moo koy am te 10 milliards la. 10 milliards la ko fekk Abdoulaye Wade 6 milliards Macky Sall ñëw jël ko 8 milliards yóbbu ko 10 milliards ñoom 10 milliards lañ ko teg te ñun caisse noire dañoo wax ñu nañ ko dindi suñu waxi démb mooy suñu waxi tey jeex na caisse noire gi nekk palais dañ ko dindi mooy suñu waxi tey dañ ko déjjati. dañ ko mooy suñu waxi tey mooy suñu waxi démb comprendre nga waaw am na ñu doon wax ne Sonko dafa am caisse noire Sonko daa am caisse noire non est-ce que mos ngaa dégg Jérôme yow journaliste nga de investigation Jérôme est-ce que mos ngaa dégg kenn ku nekk ci Sénégal taxaw ne la man chargé de mission bu Ousmane Sonko la non nommé woon na nag. mais gisuñu mais am na ñu nommé woon nag wax dëgg ñu bokk ci cabinet waaw non mais cabinet amagul. non am na ñu bokk ci cabinet am mais ay chargé de mission comme ni ñu joxee woon chargé de mission amul chargé de mission moom
ah mais Sadio mi ne nag c'est des postes régaliens pour seen parti. non xam naa bu ko fi kaas. non xam naa. loolu moom bu ko yëkkati. non xam naa mais mais Sonko pour Sonko la Sonko amul chargé de mission. ah mais am na ci prérogative su ko neexee mu nommé ko. bu ko neexee mu nag mais day noonu loolu yàq la du ma ko nommé Sonko budget da ko wàññi. budget primaire mais takk biir bi. ci moom la njëkkee. nañu xool salaire yi gën a exorbitant. nañ ko wàññi. am na salaire yoo xam mën nañu ko wàññi. ñooñu day DG lañ ñuy ëppale salaire DG. mais ay DG yi ñoo ëpp salaire président. foofu. d'accord naa pour ñu revoir la masse salariale wàññi salaire yu ñeen ci gouvernement bi wàññi salaire yu ñeen te man yaakaarutuma mën a ne wàññi salaire yi Jérôme. yaakaarutuma mën a ne de. ndax la au début lañ ko waroon def. ci au début la. ci plan de redressement bi ñu ko sampee tak ci lañ ko waroon def. mais on a déjà plan de réduction, on a la presse prévoir na ça réduction. prévoir na ko nañ jéem a xool nu ñu ko def nu ñu koy waxee de petits en petits. ñu jéem a xool nu ñu koy wàññee wàññi ci 5%. wàññiwaat 3% wàññi 2% wàññi ba nga am salaire boo xamante ni dina équitable par rapport ak sénégalais yi ni ñi. Diomaye daal ni Brice Ngema def la waroon def. président bëgg moom bees ba mu ko falee mën na leen bëggatuma dégg benn magistrat bu am lu ëpp 5 millions. fa la ko yemale bëggatuma dégg. waaw des soldats yoo xamante naa des soldats. day am ay salaire 5 millions jëm kaw mu ne loolu mënut a nekk. bëggatuma ko. xalaatu ko sax. waaw. ñoom ñëpp la xaaj seen salaire. ci digg bi mu ne juste pour koo xamante ne ñaar fonctionnaire nga rek directeur rek ñu ne ñu fay la 2 wala 3 millions c'est assez décent pour nga. non c'est bon 2 millions ça baax na. mais ñooñu dañ daan dem ba ay 30 millions. ak yeneen privilèges yi aussi. ñoom dañ daan dem ba 30 millions pour ñoo xam ne ay fonctionnaire lañ. fii fonctionnaire nag vraiment amu ko ci am 30 millions. ci direction non non loolu. te xoolal bu teg ca ne. waay ak ñàkk kersa ku mat sa ku bëgg nga toog ku bëgg nga dem noonu lañ ko waxee ku bëgg nga toog. ku bëggul ti dégage. léegi tey waaw léegi tey. waaw. le receveur bi nekk fii bi nekk poste le receveur bi nekk trésor. yàlla lay fay ko. bi nekk percepteur wala receveur percepteur. oui. c'est-à-dire njiitu trésor yi. régionaux yi ñaar la ñuy fay ko salaire. xaw ma ko fa. njiitu impôt et domaine régionaux yi ñaar la ñuy fay ko salaire. xamuñu ko de. c'est-à-dire salaire yooyu tamit gars ñi ne ma non waa ji il gère des milliards il faut mu am non gérer des milliards c'est une dignité. d'une part mais itam. d'autre part c'est une ni dignité. ko gars yi doon defee ci douane. noonu laa leen ko nangulee. parce que nit lu fëkk bëtam dafay yomb. waay. li lay mu yor yóbbu ci loo xamante ni tentation itam non côté boobu nag man damay comprendre mais li lay yóbbu ci tentation dafa gaaw ndax xaalis dafa xaw a tuuti seetaane. maanaam ki nga xamante ne moo koy téye su lekkul ba suur ci loo xam ne ñaqam la mu lew ko doom li koy jàddaloo dafa yomb. loolu aussi mën nga koo comprendre ci pénitencier yi le cas de Farba. foofu tamit ñooñu tamit dañoo war a leen. am na ñoo xamante ne même bu ñu doon lekk suuf. loolu c'est-à-dire loolu. non cadre dignité ngay wax. non loolu c'est am na ci quoi tamit li nga wax tamit am na ci. waaw. parce que boo xoolee douanier yi am nañu genre fonds commun par poste chaque année li ñu war a verser état le reste il le divise ci ñoom bu dee oto yi bu ñu ñëwee bu fekkee oto yi ñoo ko moom 50% la ñuy fay frais de douanement bu ñu jàppee benn